asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum saa Afrique waaw photo bii ñu dessiné fii nii laa bëgg ngeen xam kii kan la jëmm ji da ngeen ko war a xam yéen waa Sénégal jëmm ji da ngeen ko war a xam ba tey waa Sénégal xamaguñ ko te kii dafa jot waa àdduna bépp xam ko rawatina Sénégal ak Afrique kii moo jël léppam kii moo jël dundam gépp jox ko askanu Sénégal kii moo xeexal der bu ñuul kii moo gëm Afrique kii dafa jot waa Sénégal delloo ko njukkal ndax waa Sénégal amal nañ ko njukkal bu rëy boo xam ni ba tey jii delloowu googuñ ko kon kii dafa jot waa Sénégal ñu xam ko kii la ñuy wax Cheikh Anta Diop Baye Fall comme ni ko benn rapport bi waxee Gaston Cheikh Anta Diop Baye Fall la koy woowee wax na dëgg Baye Fall Afrique la Cheikh Anta Diop Cheikh Anta turu arabe la ñu ko bëggee indi ci olof mooy yow sëriñ bi turam noonu la ci olof mooy yow sëriñ bi mooy turam mi ngi dëkk bu ñuy wax caytu maanaam saytu gëstu recherche ci français dëkk bi mu dëkk noonu la tudd recherche kon kii mbir la kii nag waa Sénégal dafa jot ngeen delloo ko njukkal maa ngi ñaan waa askanu Sénégal ngeen dem gëstu ji téere Cheikh Anta Diop bi rawatina yéen xale yi yéen jeunes yi di ko commencé 15 ans ba 30 ans dem leen ngeen jàngi Cheikh Anta Diop ndax kat kii kat waa Sénégal waa adduna rawatina Afrique mais tamit rawatina waa Sénégal wax dëgg yàlla kii amal nañ ko njukkal